ñaari fan yi ñu dëmdal dañ ci doon xeex cancer mooy lan mooy dépister donc dañ doon dépister femmes yi te loolu boo leen gisee mu possible Fondation Servir le Sénégal moo ñu jàppale ndax moo mettre à notre disposition vraiment la prise en charge bi nga xam ne moom la docteur Kassé indi mais balaay boobu aussi damay sant di gërëm première dame nu ma ko waxee rek commune yi bëri na waaye ñun commune bi commune de Dalifort lu ñu am jafeñ na lool ci dépistage boobu gis ngeen ne dañ ci profité def ci une conférence. La conférence a été faite par le professeur Kassé cancérologue nga xam ne moo fi nekk yembuñu foofu tamit ci couverture maladie universelle bi on avait enrôlé 532 femmes bu ko yàlla dogalee tey jii lañ leen di jox seen carnet loolu passé aussi am nañu financement boo xam ne dañuy jàppale ñi nga xam ne ñooy délégué de quartier yi nga xam ne dañu am fonds de solidarité dañ leen ci jàppale jël benn somme mettre leen à leur disposition bu délégué de quartier yi pare ñu jox imam yi bu ñu joxee imam yi ba pare ñu xool ñi nga xam ne mooy jigéen ñi nga xam ne dañu am leur petit commerce ñi nga xam ne dañuy teg table ñu financer leen aussi financer aussi góor ñi nga xam ne aussi dañuy góorgóorlu ay góorgóorlu lañu te loolu yëpp du ñun fondation bi la moo ñu ko jox pour ñu jagleel leen ñi ñuy dépister mët nañu 302 femmes ci muy ñetti téeméer ak ñaar ci ñaari fan yi te am na ñoo xam ne sax bi ñu leen dépisté ba pare am na ay soins yoo xam ne dañ leen ko defal sur place muy cryothérapie yoo xam ne professeur Kassé moom moo leen ko defal jigéen ñooñu tamit ñi nga xam ne dañ leen dépisté te dañu am problème professeur Kassé cancérologue la te spécialiste da leen di référé hôpital ñu xool nañ leen di jëlee en charge. waaw am na enfin comme li professeur Kassé wax si c'est dépisté tôt du am problème mais si c'est dépisté tardivement mën naa am problème mais defe naa ne cas yi ñu fi gis ce ne sont pas des cas alarmes dal na xel te defe naa ne cas yi ñu am bu ñu ci teelee jóg dinañ ko saafara. waaw parce que suivi bi amul problème moo tax ma ne leen professeur cancérologue la xelam dafa màcc ci cancer te moom ci boppam dañu am chance mu def ko léegi comme moom moo ko def cas yi seen bopp dañ leen di yóbbu hôpital La Dantec jël leen en charge lu ñu mën ñu def ko ci. et c'est pas la première fois ndax on a eu aussi à faire des dépistages il y a 3 ans. Et on avait 8 cas yoo xam ne maintenant vraiment on les a prises en charge et elles sont bien waaw.